ka ñuy wax Leclerc ak ka ñuy wax Merlin ñoom xalaatum nañ ko yóbbu Gabon ci ñoom la jóge te ñoo ca dogu woon. sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi nee ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar kilifa Ndar gi buuru Ndar gouverneur Ndar. bi nee na tubaab bi nga xam ne moo féeti woon Louga booba te moo jiite xarab bi ñu koy jël si nee na moom daa fekk muy gorob borom Ndar booba. commandant boobu nekkoon Louga te diggaale woon wetu goro ak borom Ndar bi nga xam ne moo amoon atte bi ci saaxir kooku le ak mbujam sëñ bi nettali na ko di ko ci xasida. commandant bi nekkoon Louga it dawul wax ci man lu baax du ko ci def te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor daal di wax ne kooku yi gannaaw yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. loolu moo tax rek la wax ci man ñu fekk ko ca nee na moom daal ku doy waar la woon li ëpp ci mbir mi daal lépp daal moo ko sabab ndax nee na du wax ci man mukk jàmm du def ci man mukk jàmm ku bëgg ci man jàmm du ca ànd yow den daa dogu ci ne faawu daal ñu génne ma réew mi. ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere waaye mu bañ. mbokki tubaab yi di bërinteeg moom ci loolu mel ne ku bëgg a bañ moom mu dogu ci ne faawu daal moom dañ koy génn rek. waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom loolu yi moo sabab génn gi daal di sax ginnaaw yàlla loolu moo tax ma yàgg Ndar lool. sëriñ bi ne li ko tax a yàgg Ndar ñu door koo jàllale Ndakaaru mooy tubaab yi seen bopp ñu doon waxtaan ba xam yett yi luñ ci war a def ci moom am ñu ne dañ koy tëj ci benn béréb fii ci Ndar kon mën a yëngal wenn ay am ñu tontu ne déedéet loolu de moom du xalaat ndax su boobaa ñëpp danañu bàyyi seeni kër ak seeni dëkk ñëw fekk si ko bu ko defee Ndar day fees ba kenn du xam looy def kenn du xam looy liggéeyee mu ne am ñu ne kon nañ ko rey noppalu ci moom ba amee ñu wax loola ñenn ñu ne déedéet loolu moom ëpp naa def ndax benn boo ko dee jéem doo ko man wala soo ko defoon tam ba àddunay tukki réew mi rayante rek moo fi nekk jàmm du fi am mukk am ñu ne kon nañ ko génn réew mi ñu ne waaw génn gi réew mi day moo ci tane te it fañ ko yóbbu daa war a sori ndax bu fekkee nu soriwut faaw nit ñi daañ ko fa fekk ñu mujj nag far dogu ci loolu génn ko réew mi te yóbbu ko fa sori foo xam ne daanaka jóge fii ci réew mi fekk ko fa dana jafe loo tax mu ne seen xalaat dëppoo ca loola. booba nag suñ bi moom dal di am nag yaakaar yoo xam ne daf koy yaakaar ni yàlla dana ko defal moo di noonu yàlla yooyu génne ko réew mi yóbbu ko foo xam ne dana am jàpp nit mën faa jaamu yàlla te kenn du ko fa fekk di ko yàqal mu ne nag seen ñetti pexe yooyu yi doon pexe suñu borom wattal na ko. suñ bi nee na yett yee tubaab yi naran ci man yàlla defal na ma ci yett yoo xam ne mënu ma ko woon a ñàkk te jaral na ma lu ne ndax ne waxtu ñu may bëgg a yóbbu ci géej gi fépp fu ab sëriñ daan àgg ci darajay iman islam ihsan àggoon naa ja ci kaw ñu ngi koy jàngalee ñoom ñu koy jàngalee daal ak lañ ci jul daal moom amoon naa ko ba àgg ca dayo ba muy iman islam ihsan waaye nee na am na lu ma dese woon lool loo xam ne moom ñàkk ko ñu may jam ay xeej di ma dëbb ay rabbu moo ma gënal dara jaral lu ma ñàkk ko te loola mooy matu gëm goo xam ne mooy xam yàlla gu wóor a wóor goo xam ne rek dara du ca des waaw kon ñett yi benn bi mooy matug liimaan boo xam ne dangay àgg ci xam sa boroom xam goo xam ne dëgg-dëgg xam lay doon gu desul dara ñaareel ba mooy matug lislaam te loolu mooy am yaqin goo xam ne genn yaqin mënu koo féete kaw ba ko ñetteel nag mooy matug lihsaan goo xam ne mooy àgg ci yàlla àggug rëkk-rëkk goo xam ne mënees koo weesooti jëm feneen yett yi nee na mooy yi nga xam ne mu ko amutoon ay am te ci tukki bi rek laa ko amee sëñ bi nee na fa nooni yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awa nag moom rek ci xeeti pexe foofu la noonu mi doon aw ak moom itam ci wàllu pexe booba ñoom ñu ngi fexe ni ñu doon fexee la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci Makka wa ba yàlla naa ko yëmkuru bi ka lazina kafaru yusbitu aw yaqtulu aw yaxrujuka wa yamkuruna wa yamkuru llahu wala xayrul maakiriina bi ñu dajee di saxante seen i mbàttu ngir bëgg lu fanq li ngay def rek bëgg laa tëj ci néeg dootoo génn ba faaw ba da ngay dee loolu yusbitu ko aw yaqtulu ko wala ñu rey la noppalu ci yow aw yaxruju ko wala ñu génne la réew mi yooyu yëpp bi ci nekk muy ñetti pexe yooyu ñëpp bi ci nekk fexe nañ ko Ndar ngir jëfal ko sëñ bi benn bu fexe bu ci nekk
bañ ko njëkkee wax mu am beneen pont lu tax ñu ne buñ defee loolu du baax ñu ne buñ ko téyee Ndar mu bañ a see dellu kay Bawol kon nga gis waa Kajoor ak waa Bawol ak waa Jolof ñëpp ñëw fees ci Ndar dell kenn du xamante looy def loolu moom du pexe ñu ne nañ ko rey ñu ne ji loolu mbir mi gën a màgg kon dootul am njëriñ ci réew mi réew moom kon reyante fii nekk ba ba nit ñuy jeex ñu ne nañ ko génn réew mi ñu ne ah xanaa loolu waaye buñ ko génnee da xam naa ne fu sore lay war a doon lu dul loolu rek nit ñi daañu ko fa fekk daañu bàyyi li ñu doon def fekk ko fa it yi moom la noonu yonante bi doon fexe moom itam nee na moom itam ay mbirum loolu ñu doon seet ba xam lu ci mën a am ci yett yi ci ay mbiri bopp moom sëriñ bi nooni màkk yi demoon njool màkka la nooni mbàkk yi def njool màkke lañ xaati bante woon alaali jaari la xaati banteeg Bamba fi la saari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiqu ci moom sëñ bi ne yàlla moom lum nar rek mu yomb ndax ànd tubaab yi daan dëkki ak gëm man nag jaxasoo tubaab yi ci la ma yàlla may yett yii ci la ma maye ma xam ko moom yàlla xamuk dëgg-dëgg ci la ma maye yaqin gu àgg ca dëgg-dëgg yaqin ci la ma maye àgg ci mu àggu rëkk te mu ne nag boo ko dee seet jaxasoo ñoom tubaab yi moom daan dëkki ak gëm man nag yàlla far ma ci defal yooyu le tax yàlla lum nar rek mu yomb lum narul nag mu jafe lool kenn du ca mën dara ci loolu la sëñ bi di wax naa wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila albilaadi nnaaiya wa naala fiha fawqa samci saariya sëñ bi dane yàlla ci boppam moo dugal ci xol tubaab yi ne leen génne leen Ahmadu mi loolu yàllaa ko def ci xoli tubaab yi nee na moo tax ñu génne ko yóbbu ko ci réew yu sori yooyee te nee na foofee la amee déggu ku kawe moom sëriñ bi déggug saariya nag moom boo delloo ci mbiram lu siiw la ci téere yi te yàlla defal ci karaama gu rëy Omar ibnul Xataab Omar la leen yebaloon ñuy xare ji léegi nag bi Omar nekkee ci kaw minbar bi ci Madina di xutba digganteem ak fa saariya nekk moom war naa jege dox bi ñaari weer moom ndax ñu daan takk boobu dox bi ci ay weer Omar yàlla xamal na ko saariya na leen noonu yi bëgg a jekkoo fi saas dañu xutba waaye mel ne ko dagg xutba bi naa ko yaa saariya aljabal saariya aljabal maanaam ànd la sagaay ngeen làq ci doj wi moytu leen noonu dem leen làq ci doj wi te saariya nee ne ba maa ngi koy dégg booba da ko Omar di wax boobu ci xutba ba ci Madina gannaaw ñu ne ko waaw yéen dañu dégg bi ngeen xutba nga naa yaa saariya aljabal yaa mu ne la waaw ah yéen ko doon dégg mu daa mel ni itam booba bàyyiwutoon ci xelam ci boppam mu ne yéen ngi doon dégg mi wax ñu ne ko waaw waaye ba saar yi ñibbisee la wax ne ba mu koy wax boobu maa ngi koy dégg te la mu wax laa daal def maag gaa yi ma àndal mu làqu ci doj wa noonu lan mucc waaye naroon nanoo sànku waaw moo tax suñ bi nag ne foofee ñu ko yóbbu am na fa déggu kaw nag déggu saar yi googu de mu nekk li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi maanaam fàddu gi mu fàddu woon dem fu sori mu ne sama borom dafa namoon ca azal maanaam ca qadim ma nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi damay nekk shafian li jami talaamisati mboolem sama ay taalibe mu ni loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi def ci wóoloo di kuma def ci ragal ma mu ne loolu ci barkab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bañ ma jeng jëm ci nasaraan yi ndax képp ku jeng jëm ci nasaraan yi boo nasaraan moo da nga dem safara te suñu borom nammul ma dem safara mu dox sama diggante ñoom doxale ak mbañeel suñu diggante loolu moo waraloon yàlla xiir leen ci jëlee ma fi ma nekk randal ma ci beneen béréb loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem lii rek mooy sababu saaxi si waaye sëñ bi mu wax na la ko tax a génn rek wax na ko ci gannaaw bu fekkoon ne yàlla yóbbu ko woon ci yoon woowu dana soppikum nasaraan waa réew mi soppikum nasaraan ñu bokk dem kërug safaan ba noonu la ko waxee woon ci gannaaw nee doon ak dem gi wala fa nasaraani te kon bilaay ñépp dem niiraani leen li sabab tukki bi rek mooy yàlla ci boppam daa am dara ju ma bëgg a jox joo xam ne ci tukki bi rek la ma koy joxe
ak it bëgg bu ëllëgee maay ramu sama xeet wi ak it liggéey bi ma bëgg a liggéey yonante bi ma man ko fu wéete wéet foo xam naa ko man bu baax a baax xam loolu mooy sababus baatin bi diggante bu tubaab bi nag mooy sababus zahir si loola taxoon Seex Bamba naa yaa qawmi sababu xaybati ramu réew mi sababu xaybati an laaw araada an araara min nu jaaw wa ana koonu shaafiyan li qawmi wa ana koonu qaadiman fi dawme